jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante yéen ñuy toog ci Sénégal Buzz Univers Info ak Dakar Buzz comme ni ñu leen koy defalee ci xew-xew bu mënti am rek lépp loo xamante ni actualité lañ leen koy toppal du début à la fin mais ki nga xamante ni moom la ñuy jël siwaat fii ci aéroport bi dootu ñu leen ko présenté waaw l'international Boucher borom États-Unis dañ koy bàyyi bu nuyoo rek ñu dugg ci waxtaan bi grand bi nuyu nañ la. waaw maa ngi leen di siyaarati di leen fayati di leen màggalati di leen bégeti di leen joxati seen wàccuwaay yéen ñëpp waaw. sant yàlla alhamdulilah comme d'habitude rek di sant suñu borom bu baax a baax di sant yonent yàlla Seydina Muhammad di sant Serigne Mountakha Al Bachir di sant Serigne Bass Abdou Khadr di sant umma Tijaaniya beeg Ñaseen beeg Njaasaan bi xam nga di sant waa kër Cheikh na Cheikh Sadbu waa Canaba ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen nuyu di leen santaat bu baax a baax Canaba Seck ñu ngi leen di bégee bu baax di leen nuyu bu baax di leen wax ni yàlla na yàlla sàmm leen yàggal seen réew ma ñaan yi di gën a nangu di siyaar kilifa diine yëpp waa kër Cheikh na Cheikh Sadbu ñu ngi leen di ñaanal bu baax waa kër maam Bu Kunta Njaasaan xam nga waa kër Serigne Touba Khadim Rasoul waa kër maam Alaaji Malick bàyyiwuñu kenn kilifa diine yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen warmaal bu baax a baax di leen naan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu seen doom seen sët seen caat seen xarit seen taalibe ñëw na bu sikk ci macha allah ñu nit fay nañ la di la ñaanalaat jaamu ju bari fii ci Sénégal keroog dañoo génnoon ci bés boo xamante ne bés bu neexoon la diggante Balla Gaye ak Siteu ci face à face ba ñu xëy nga jëlaat vol duggaat Amérique tey nag wàcc si ngaat nga Sénégal te tey moom kenn dootul wax ni lan moo la indi ndax diggante Balla Gaye ak Siteu mën nañ ni que des jours. waaw ñu ngi santaat yàlla bu baax xam nga nag noonu la maanaam jamono jii amatuma droit yàgg fii ndax dama yor samay njaboot macha allah yàlla dimbali ma teg leen ci bonne condition jël leen yóbbu leen États-Unis ñu fay vie di jàngi école madame di dem di jàngi xam nga ñoom ñuy miinaguñu noonu tey foog may cuuc fii rek di dawaat pour xam nga teg leen ci côté ndax maay yóbbu école maay sang maay def lépp maay jox lekk xam nga ndax madame fajar lay xëy dem ma nekk fa di kërti di def yëfi papa daal. xam nga boo koy def da ngay cuuc rek capp daw xam nga loolu moo waral bi ma signature ba pare Balla Gaye nag aw ma ci moom sago sama nit la te dama ko yéene jàmm ba àdduna yëpp xam ko su xewlee dama ciy def lépp lu mu mën a def pour mu gis ci boppam ndax fi mu ma teg rek laa ko teg loolu moo waral ma delluwaatoon signature bi jeex ma ñëwaat tey la war a signature at contrat ma ne duma ko bañ a wuute ndax ay mbiram dama cee bokk xam nga xaaral ma kërti waat rek ñëwaat. kon tey lan ngay waxaat Siteu. waaw non Siteu moom aw ma lu ma koy wax moom franchement parler Siteu moom non Siteu moom moog Balla Gaye la du ma ak moom waaw dama koy ñaanal jàmm rek en tant que sportif di ko ñaanal tawféex di ko ñaanal mu wér ndax bu wérul Balla Gaye du bëre bu wérul Balla Gaye du am xaalis bu nekkul ci jàmm Balla Gaye du am xaalis xam nga ñoom ñaar ñooy mayante xaalis. di ci sànniwaale lancé appel bu doy waar parce que dama bëgg supporters yi ñu muus tuuti ñu xam ni Siteu ak ay Balla Gaye ak ay yeneen mbëri yëpp seeni waajur ñoo leen tax di sonn nii di ngemb di xeex ñoom nañu fexe am li ñooñu am moo gën xeex beeg rayante bi fii kuñ fi jàpp kaso sa yaay ak sa papa ñooy rayante pour dem yóbbul la añ buñ la mënta yóbbul añ fa ngay toog yaay sonn di añ ci añu jàmbur boo fi nekkee di def na ko su dul noonu sa yaay ak sa papa ngay sonal suñ la rayee yaay perte da ngay ki la ray buñ ko jàppee dañ koy tëj ci kaso bi rek yow perte nga yow dee nga buñ ko jàppul mooy gën ngaa deewati say mbokk gën a am problème kon na ngeen moytu coow li moytu xadar bi moytu far bu ëpp bi mun ngaa waranteeg sa mbër ba mu neex mais amul rayante amul xuloo amul xeex ñu discipline ànd ak respect parce que Sénégal léegi supporters yi mbëri dañ leen di ñaax ci ñàkk respect waaye supporters yi tamit war nañoo yeewu tuuti xam ni mbëri seen bopp la ñuy lijjanti man kenn du lijjanti boppam di ma saraxe xalaatuma ko ci àddina man ku may àndal su damay xool lan ngay def pour am ma fexe koo def pour am booy saaga ndey pour am ma saaga ndey pour am booy lekk pour am ma lekk pour am booy naan pour am ma naan pour am booy liggéey pour am ma liggéey pour am booy wax lu baax pour am ma wax lu baax pour am mais mënu di ànd ak mbër muy bëre di am di wax ak ay adversaire am yow nga ne yow da ngay def leneen lu bokkut ak signature contrat
loolu da ngay waste sa time da ngay tàddal sa bopp moom muy tekki man kenn du ma nekk alalu borom barkewu kenn ñu may jëriñoo te du ma jëriñ sama bopp mënuma di yuuxu di daj lu nekk di jënd billet di la seetaani pour promoteur yi tëgg la ba pare nga may gën demin man ma toog di xool te yow man maa tax ngay am mënumaa tax ngay am ba pare man may dellu ginnaaw loolu du ma ko def ñun ñaar dañuy àndaamanoo li koy def nag mooy respect nañu respecté waat suñu bopp respecté waat discipline bi respecté waat surtout force de l'ordre yi nekk foofu di taxaw di ñu sécurité ak ñu tuddee drapeau ak kilifa yi toog ci plateau yi ne ak ñi lay seetaan xamoo ñan la nañ leen respecté nit ñi respecté doomu aadama yi loolu mooy jëmale sport kanam. Albourakh def lu am solo ndax ñu bëri yaakaaruwuñ ñu ni combat bi dina mujj am ndax sanction bi nga xamante ni gisoon nañ ko ci diggante Siteu bi nga gisee loolu te nekkoo woon Sénégal nan la def ci ki nga xamante moom mooy mbër. waaw non man moom mbër mi yàgg na maa soulagé musu ma ne ko combat bi mu ne ma xaani xaana moom yàlla moo ma tiim barke alxuraanu karim bi ñu waxee aj nañ làmb ji ba saa si yàlla tey nii chaque jour danaan ma nekkal ci li nga war a nekk day am Balla Gaye biñ tax combat bi mu yàqoo ba tey dimanche sax da koy entraîné musul nooyal waaw ku nooyal nag moom jënd nga galas làmb ji moom mus suñu yaakaar du am loolu moom man maa la ko wax suñu côté musuñu yaakaar ne du am musuñu koo nelawee musuñu koo lekkee musuñu ko naanee waaw teel nañ jekk beneen camp bi nag yaa ngi leen doon gis ñuy profité pour jaaree fa bañ a bëre xam nga di wax lu ne di saagaak dañoo bëgg a yàqal làmb ji nangam taan kërti xam nga loolu lañ xam ñoom booy bëre ak ñoom dañu lay wutal ñaan dañoo neex a bëreel ñoom waaw dañ lay wutal ñaan wutal la ay soppe wutal la ndam jox la ko ñoom ñoo lay saaga ndey ba ñi la bañoon bëgg la ñoom ñoo lay wax lu ñaaw ba ñi la bañoon bëgg la ñoom ñooy jël mbir yi teg ko ci ku dul yàlla ba ñi bëgg yàlla jàppale la waaw maanaam booy bëreek ñoom da ngay am jàmm waaw ñoom dañ lay créer lépp ñoom dañuy say ennemi ñoom dañ leen di def seen soppe yow bu ma amee ennemi may bëreek ñooñu dañ lay wax loo xam ne sa ennemi sax da lay bëgg ndax da lay yërëm après danaan kii ñii lu ñaaw yuñ ko wax ndax làmb xoolal Balla Gaye luñ ko yàq lu ne yàq nañ ko lu ne ay aji maas ay ñuus daan loolu dafa ñaaw ci ku am njaboot Balla Gaye ay doomam ñu ngi daara ja wàccee alquran war nañ leen a jox tuuti sport jarul loolu wax ju ñaaw mais dañ ci wax lu ñaawa ñaaw ba ñun ñi ànd ak Balla Gaye sax li ñu gën a dugal ci combat bi mooy wax ju ñaaw jooju ñun dañ ci neutre woon nekk ci ay bagage mais xam nga ni jaabante bi may jaabante nii métti na parce que amaguma temps bi mais wax yu ñaaw yooyu ma ñëw pour supporter sama mag sama xarit Balla Gaye yi mu am ndam. kon tey bu fekkoon am nga benn conseil boo xamante ne mën nga ko jox Siteu mais aussi joxaale ko képp koo xamante ni mi ngi ci làmb pour ñu éviter yi nga xamante ne dañ leen koy sanctionner lan nga leen jox. waaw ñu seetaan booy ñii dañ leen di wane ay 2STV bi mi ngi kër kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp commande rek la dañuy ñëw rek jàpp imagine tey kilifa bu mag toog ci photo ya ñu jàppal ko 2STV rek mu yem ci naa la nangam daan imagine rek yem xamoo lu muy yem parce que da ngaa taal rek yow xamoo fu muy yem wala naa la nangam naa leen def xam nga loolu rafetul ñu moytu comme aada face ak lii si barki dem kii daal lii loolu baaxul nañu sutura la moytu ñu daal xam nga di xeex foofu ci kanam xam nga ku lay seetaan booy président kan moo la président seetaanu ñoom aada face lu ci wóor kan moo la wax sëriñ bu mag kilifa bu mag seetaanu ñoom aada face toog nii rek di jàppal ko télé bi di daw nit ñi di ko siyaare ndax télé yenn saa yi day daw noonu rek nit ñi la siyaare doo bàyyi ngay gis yooyu ambassade boo dem ci àddina 2STV fa TFM ak ambassade Amérique boo fa demee 24 heures sur 24 ñi fa dem yëpp xam nañ li may wax TFM ak 2STV la ñuy jàpp Italie noonu France noonu yëpp heureusement nag yooyu ambassade yooyu mënoo dem ndax soxla mais bu est-ce que ragaloo tarkindaay yow Balla Gaye ay temps su doon bëre soo génnee danaan da koy lekk da koy daan da nga changé communication man nii bëggoon naa ñëw foofu parce que la fois passée bi nga njëkkee ñëw bi ñu la jëlee